mu ne wàccal yàlla na nga def bi jaahi ci darja yonent bi salaay salaam yow yàlla na nga def ci darja yonent bi alansimi moom mi nga xam ne mooy aji màgg ji yàlla na nga def xendakaa fa yow na nga def xëtti sama bind mii xëtti sama xasidi gii di nooru daare ni suróoran muy mbégte moo xam ne daa iman aji sax dàkk la li jundikaa ñeel say armée bi yëpp la ñuy bëri waaye wàccal yàlla na nga def kitaabati sama mbind mi kitaabati sama xasidi gi kitaabati li nga xam ne mooy nooru daare ni na nga ko def bu saaraatin muy ay mbégte yoo xam ne te doom dañuy sax dàkk lil mun taxaa ñeel kii nga xam ne mooy ku ñu tànn ka àll ci mooy ki nga xam ne surtout mujj naa loxoo mel ci moom alxadim doon koo xam ne day sax dàkk di ko liggéeyal mu ne wàccal yàlla na nga def ba tey yow yàlla bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëtti sama mbind mi suróoran muy ay mbégte yoo xam ne abada dañuy sax ba faw waaye nag li jumlika ñeel mboolem li jumlati ñeel mboolem am laaki say malaaka yaa man yow yàlla mi nga xam ne xob bi daa jaamoos nañu la de mu ne wàccal yàlla nga def ba tey kitaabati sama mbind bi ba léegi mi ngi ci doore xasida gi la day ka fa yow na nga ko def fa yow baqiyaatin mbir moom muy aji des wa saalihatin tey aji yiw la tasaalu waaye nag du dëñ mukk naamiyaa di aji dolleeku li ma mu ne wasrif yàlla na nga wëlbati biyaa ci sama xasida gi allah ni kañu rabbuka wala daa ak noon ya ilaa si waaye nang leen wëlbati ñi jëm ci ku dul man abadan ci luy sax ba faw war daa ak jàngoro te ma lépp loo xam ne xeeti feebar la wajlub yàlla na nga bijjee biyaa ci sama xasida gi lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa abadan ci luy sax ba faw yàlla na nga ci bijjee ci sama xasida gi ci luy sax ba faw xay su akoon fu ma fi man di nekk bilaa asan waaye nag bijj googu la muy bëri bilaa asan ci lu dul ak lor wala jawan du caageen ak njàqare kun fa yëkkoon ci barkeb li nga xam ne mooy kun fa yëkkoon wasali yàlla nga dool xéewal yaa raxmaan yow yàlla mi nga xam ne yaa ji xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna ñi lay weddi ak ñi la gëm ñëpp sarmadan ci luy sax ba faw xalaa mani yàlla na nga ko soot ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne xutta wa mat nga bii ci darajaam alhamdulilah ak kawe li man ñeel képp koo xam ne xalaa kawe na waaye na nga bijjee ci sama xasida gi na nga ma bijjal ci sama xasida gi ci luy sax ba faw fu ma man di nekk ci lu dul benn lor ak njàqare nga xam ne lu ma soxla rek dama naan ku nekkal fa yëkkoon mu nekk moo tax man waytu na nga bijji yow yàlla biyaa ci sama xasida gi lii ñeel ma na nga ma ci bijjal abadan ci luy sax ba faw xay su akoon fu mu fi man di nekk bi laa asan ci lu dul ak lor wala jowoon du caagin ak njàqare kun naa ne kun nekkat rek fa yëkkoon mu dal nekk lu ma bëgg rek yàlla defal ma ko dama naan kun rek fa yëkkoon wasalli yaa raxmaanu sarmadan ala manil xoon la xutta bihi li man xalaa daat ne wasalli yàlla nga dool ko yaa raxmaanu yow yàlla mii xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna sarmadan ci luy sax ba faw yàlla na nga julli xalaa ma ne ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne xutta woo mat nga yow yàlla bii ci darajaam alxon la ak kawe li man ñeel képp koo xam ne xalaa kawe na ku kawe ku ne ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga ko yëkkatee mu kawe mu ne kookee ma leen di wax sayidina mooy sunu sang bi muhammadin turam mooy muhammad wasalimi na nga ko dolli wóolu wal aali na ñëw ba ci waa karam mu salaatu gi wa sax bi ak sahabaam yëpp waaye yow yàlla wa xallimi yàlla na nga xamal xal bi sama xol mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne mu ngi commencé nag di sant yàlla mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne xat jaxalaa def nga fu aadi sama xol wa yëddi ak sama loxo sarfay kitaabika muy sa ndam bi téere bi bii ci darja yonent bi ci nga ko defee nag waaye ba nga ko defee fan jaxalaa mu doon ko mu ne wattu soo ko yow yàlla na nga màng alwajalaa njàqare bi xayaatiya ci sama dund li xayri nax yi mu jëm ci fudul samay wàll abadan ci luy sax ba faw nag waaye wal xajalaa ak gàcc moo tax mu ne wajjuta tabe nga li ñeen ma al yawma tey ji wa bëx dal yow mi ak gannaaw tey ji bi maa loo xam ne xar surtout mujj naa bii ci loolee nga tabe ma bu saral xaw mi di mbégte mboolem ñu baax mi loolu nag suñu tubaab moo ko xam li ko yàlla tabe waaye nag loolee bii laa asan ci lu dul benn lor wala laqan du caagi ne ak neen wala xaqat du caagi ne ak mbañal kamaa kafeeti nii comme ni nga xam ne yow yàlla noonu nga ma fegalee bii ci darja yonent bi manin taqat koo xam ne day critiquer manin taqat koo xam ne day déngi nee na yàlla kuy déngi ku ne yàlla fegal na ma ko sëriñ bi ba tey nee na waliyakun fi jamihi al harakat wa sakanaati xasanaatin barakaat mu ne yow yàlla wa kunta maa ngi lay ñaan nga nekkal li ñeel ma fii jamihal harakaat ci samay mboolem yëngatu nang ma ca nekkal wa sakanaati ak samay mboolem dal nanga ma ca nekkal xasanaati na doon ay yiw yu rafet waaye nag barakaati na doon ak barke mu ne waqutta yàlla na nga womat lii ñeel ma fii jumlatil aadaati ci samay mboolem xaada nag ma ci womatal faw xamu naa lu kawe mbébétuk xibaadika say jaam ñi nga xam ne asaadaati ay sang lañ wasali yaa rahimu bi taslimi ala ni abdillahi si taxlimi mu ne yow sunu borom wasali yàlla nga dolli xol yaa rahimu yow yàlla mi nga xam ne yaay aji yërëm ku la sopp ci alaxira bi taslimin ko ànd ko sa dolli wóolu yàlla na nga ko sotti ala ibni abdillahi ci kaw kii nga xam ne mooy doomi abdillahi ji
si taxlimi mooy borom ak jàngale de mu ne Seydina kooku mooy sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad wala ali salaatu dina ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp fil haali fii ci àdduna wal ma ali ak delluwaay ba te muy ëllëg yomal xiyaam